alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladi la axsha illa adluhu wala actamidu illa qawluhu wala atamassaku illa bihablihi bika astajiru ya dal afwi wa ridwan wa salaatu wa salaamu ala man adhasha bi jamalihi quluban wa afhama bi jalali afwaha wa haada min almafaqiri adnaha wa alaha mawlana muhammad ibn abdullahi wa ala alihi alkiram wa sahabati alidam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin amma ba'du ayyuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV nuxayikum bi taxiyati lislam taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba wa ya salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV mboolem fu waay nekk ci gox yu fasantikoo yi moo xam ñi ci réew mi la moo xam ñi ci biti réew nu ngi leen di delloowaat di nuyu ginnaaw bi nu santatee yàlla julli te sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira joxaat leen loxob xol bi nuyu leen ziyaar leen balu leen xaq bal leen ko ndokkelati leen ñaanaat sunu boroom mi am jàmm ak yërmandeeg barke yal na yàlla bokk nu ko defal ziyaara kilifa diine yi ndokkeel leen ñaan la woon seen maam yàlla na dotteeku ci seen kaw ñaanal bu baax sunu wayjur yi nga xam ni ñooñu bokk njaboote yal na yàlla guddal fan yi dolli wér gi ñaanal soppe yeeg xarit yeeg am di jàmm yi sama jigéen soxna Zeynabu Siis ca Soudan ma ziyaara ko waaye ziyaare sama jigéen Adja Ya Xadi Juuf ñaan sunu borom yal na yàlla taxawu ko biir ak biti bi jaay Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waaye ñaanal bu baax sunu directeur Haj Makhtar Silla yal na yàlla taxawul ñu ko te mottali mboolem mébétam yeeg yéenéem yi waaye yàlla defal ko tawfiix defal ko personnel bi nga xam ni yëpp ñu ngi ci ginnaawam ànd di ko jàppale ci liggéey wi yal na yàlla jàpp seeni mbir mbokk yi dellusiwaat nañu ci seen émission Jilsatu Nabi ni ngeen ko miinee suba su ne di jataayu Seydina Muhammad wi sallallahu alayhi wa sallam démb maag yéen ñu nekk ci taxawaayu Umar bun Xattaab ci ñettam yi ba mu jógee taxaw Umar ne bi mu bëgg ci àdduna ginnaaw bi Muhammad joxee ñettam Abubakar Saddiq joxe ñettam Umar bun Xattaab ne samay ñett bi ci jiitu mooy ta'muruna bil ma'ruf boobu laa gën a bëgg waaye boo xoolee Moussa ñaari Umar yi dañoo taxaloo bu njëkkam ak bi ci topp benn la ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar mooy di digle lu baax mooy bennam di tere lu bon mooy ñaaram waaw digle lu baax tere lu bon ma wax la démb ne la fexe bay digle lu baax donte doo ko def tere lu bon donte ba wagoo Seyduna Muhammad ne loolooy tax nga bokk ca aaya wa yàlla naan wal mu'minuuna wal mu'minaatu ba'duhum awliyaa'u ba'din ya'muruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar sunu borom ne jullit ñi de tàggee naa leen ñoom jullit ñu góor ñi ñu jigéen ñi lenn neex na ma ci ñoom xaritoo gi ñu xaritoo di diglante lu baax di tere lu bon man seen xaritoo yëpp looloo ma ci dàqal a mbokk yi sunu xaritoo gi mbaa loolu gi ci biir mbaa ñu ngi diglante mbaax di terante safaan waaye fa amma alladina ya'muruna bil munkari wa ya'muruna bil munkari wa yanha anil ma'ruf waaye Moussa déglul yàlla ñi nga xam ne nag ñoom dañuy digle lu bon di tere lu baax mooy sens contraire u ñee mu ne fa huwa min al alaamati al munafiqin loolu heure boo ko gisee ci nit mandargay naafiq la mandargay naafiq la waaw fekk lu baax nekk nii nit laaj la conseil Moussa conseil woo ko ci néegu séyam loolu di ko digal lu bon ah te nit ñi dañoo mën yooyu de léegi conseil yoo ko ci liggéeyam loolu di ko digal lu bon am na ñoo xam ne ku leen jox sa nopp alku nga parce que mënuñu wax ju rafet
waaw ku mënul lu rafet noo koy joxe sa nopp billaay fa ngay liggéeyee léegi nga bàyyi fa na nga ko bàyyi ba nga ko bañ a bàyyee jox sa nopp rek dana la yàqal fa ngay liggéeyee dana wax a wax ba nga bàyyi waaw te boo bàyyee du la jox feneen fu gën foofu kii jar naa jox nopp dafa am ñoo xam ne diglu lu baax dañ koo tële mooy wax lu baax la ñu tële mooy nit laaj la conseil nga ne ko góorgóorlul affaire bi faaw nga góorgóorlu na bi dana mas a ñëw jàppal rek maam yooyu sax mënuñu ko yàkkamti nañ nga xam ne la man yow yaa topp kooku da leen di rey rek man nit ñi xaw ma loo tax mënuñu wax ju rafet mbokk yi kuy jox sa nopp jox ko rafet kàddu sunu borom ne loolu ci màndargay naafiq la diglekatu lu bon terekatu lu baax yomb naa xàmmee ñu ne mu ne naafiq taxaw noonu moo tax sunu borom ci aayal Quraan ba daf ne wal munaafiquuna wal munaafiqaatu ñoom baaduhum awliyaau baadin ñoom ay xarit lañu xamal luy seen ànd mooy ya'muruuna bil munkar wa yanhawna anil ma'ruf ñoom seen ànd yomb naa xàmmee mooy ku ci jekku sa morom rey mooy Moussa bëri na ànd boo seen kenn yéenewul morom li mu yor waaw loolay ànd naa fekk nag bëri na ànd boo seen laa wax kenn yéenewul morom la mu ne moo tax bis boo ko laajee conseil alku nga bis boo ko laajee conseil alku nga te ku ne nag jàppal ni nga jàppee sa morom la jàppee mbokk yi nanu jàppante gu rafet mooy nañuy diglante lu baax ku gis lu bonet nañ ko artonte sunu biir loolu moo jaadu de mooy ñaari Umar bun Xattaab bëgg an Abdullahi ibnu Jarir an abihi qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam nee na Abdullahi ibnu Jarir moo ne maa jëlee ci sama baay mu wax ni yonent bi nee na maa min qawmin yakunu fihim rajulun ya'malu bil ma'asi wa yaqdiruuna an yughayyiruhu falam yughayyirunahu illa ammahum allahu bi adabin qabla an yamuutu Moussa dañu yëg ni Sayyiduna Muhammad de wax na ni nee na moom yonent bi képp ku nekk ci biiri nit gis kenn ci ñoom muy def lu bon lu mel ni mooy yàlla Moussa te yéen ngeen mën koo artu dindi loolu ci moom te dindi woo leen ko mu ne na ngeen yëg ni balaa ngeen di dee yéen ñëpp yàlla dana leen alak ci àdduna dana wone alkane ci àdduna gu wone ne waroon ngeen a dindi li diw di def moo tax ma wax sànq Moussa ne a ku gis lu ban ci réew mi wax ko dawal maanaam génn ci maanaam liñ naan sa responsabilité la mu ca doon def ko ca bu dee doole nga am dindil ak doole bu dee kaddu nga am waxal ak sa kaddu nabil Mustafa wax na ni saakitu anil xaqi kal mutakallimi bil baatili Moussa ku gis dëgg noppi ca ku gis dëgg noppi ci yaag ñiy def caaxaan la ñuy àtte waaw ah ku gis dëgg noppi ca war ko wax waxoo ko ñu ne mu ne naafeq nga yaag ñiy def caaxaan la ñuy boole moo ko war a gis seede war a seede lu baax ci nit seede woo ko yéen a bokk même àtte moo ko araamal lu dagan ak ku daganal lu araam ñoo bokk àtte ñoom ñëpp ay naafeq lañ safaraay seen kër jëlee nañ ci Qataadata mu wax ni zakara lana anna rajulan ata nabiyuhu bi makkatan fa qaala anta alladi tadxamu annaka rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam dana benn waaye dafa ñëw jóge biir Makka daw lu sori dugg Medina fekk fa Moustapha mu toog mu ne ko ndax yow yaay ki ñuy wax ni yonentu mujjug jamono nga ndax yaay yonentu mujj jamono qaala nabiyu naam yonent bi ne ko waaw man la xaala waa ji ne ko dama lay laaj ayu amalin ahabu ila allahi ana ban jëf la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf loolu laa doon laaj waa ji dégg nga de nee na ko ndax yaay yonentu mujj jamono mu ne ko man la kay mu ne kon question bi yow am nga réponse am yow laay laaj ana ban jëf la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf loolu laa soxla nga wax ma ko Qataadatu nee na keroog bi waa ji waxee loolu fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko imaanu billahi summa maada qaala sillatu rahim summa maada qaala
amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar. nee na keroog bi ko waaji laajee nabi da ko ne ñett la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. mu ne ko ban ak ban mu ne ko ngëm yàlla gu àndul ak tricher. boobu première ngëm yàlla gu àndul ak tricher. imaanu billahi nee na boobu la yàlla gën a bëgg. mu ne ko deuxième mu ne ko sillatu rahim mooy fexe ba mbokk moo am nga téeku. Musaa nañ déglu de yonent bi wax moom la yàlla gën a bëgg ci kaw suuf. ngëm yàlla gu àndul ak tricher ak mbokk moo am nga téeku. mu ne ko ñetteel bi mu ne ko digle lu baax tere lu bon. Musaa ndekete àdduna li muy yaayaa ñett yi la sunu borom gën a bëgg. kon ñett yi yàlla gën a bëgg ñaaru Omar bun Xattaab yi da ciy dugg. Omar ne man sama première bi ma bëgg mooy digle lu baax, sama ñaareel bi ma bëgg mooy tere lu bon. mooy lan? fexe ba ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. mbokk yi digle lu baax tere lu bon dafa am yoon nag Musaa dafa am yoon nag dafa am yoon. digle lu baax tere lu bon du ko jug rek def ko, dafa am yoon wuñ koy jaare. amru bil ma'ruf maa kaana mawaqifan lil kitaabi wal aqli wa nahyu anil munkar maa kaana muxaalifan lil kitaabi wal aqli. Musaa lan mooy digle lu baax ak lan mooy tere lu bon? digle lu baax mooy loo xam ne Musaa su ko nit waxee bu daanelee suñu dawee topp alquran daañu ko fa fekk, mbaa bu ñu liggéeyee xel yu rafet yi daañu ko nangu. lii la nitu yàlla bi wax ne lii mooy digle lu baax. lan mooy tere lu bon? mu ne tere lu bon mooy loo xam ni soo ko teree bu ñu demee vérifier alquran duñ ko fa fekk mukk. moo tax kon sa tere gi wér na. wala bu ñu laajee borom xel yu rafet yi duñ ko rafetlu. kon loolooy lu bon. Musaa lu bon rek mooy lu borom xel yu rafet yi rafetluwul ak lu ñu fekkul ci alquran yàlla santaane ko fa. loolu lu bon la tudd. waaye lu baax mooy lépp loo xam ne bi nga ko diglee bi ñu yëree alquran fekk nañ ko fa kon baax na ak lu mu doon nag. c'est comme alquran cité na ko rek lu baax la. ak lan Musaa ñeenti jabar kay baax na ndax alquran moo ko cité kon bu kenn dafa bon ñeenti jabar baax na alquran moo ko cité donte am na ko Musaa dafa jàpp ne lu bon la waaye alquran cité na ko kon yow mi bañ wujje nangul rek alquran cité na ko garaawul. moo tax ma ne la lu digle lu baax mooy lan? mooy lépp loo xam soo ko waxee bu ñu ñibbee ci alquran fekk ko fa wala bu borom xel yu rafet yi xalaatee nangul la ko, looloy diglu lu baax. tere lu bon nag mooy lépp loo xam ne gis nga ni alquran da koo artu soo ko teree bu ñu vérifier alquran fekk alquran artu ko loolu nga tere lu bon la. wala bu ko borom xel yu rafet yi xalaatee yëg ni luy baaxul loolu dañ koy artu lu bon. mbokk yi loolu mooy ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. mooy ñaar yi nga xam ni Umar bun Xattaab mbokk yi moom la bëgg. mbokk yi ñaar yu Umar a ngoog mag yin ñett laa waxoon ni Umar moom la bëgg kon des na de waaw des na benn bu Umar waaye incha allahu rabbi waxtu wi dab na ma mbokk yi damay teg foofu baaraam jox leen rendez-vous suba incha allah ñu dajewaat ci jilsatu nabi di jataayu Seydina Muhammad waaye fii lay amee ci sunu Label TV ñaan yal na yàlla faj seeni aajo faj sunuy aajo bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. iza aradtum salaamata al ardi fattabi'u muhammadan wa arihayatul umami. mbokk assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.